dégguñu de wax ak la déggul nak do nopi da ngay ko neddi wax ba taxna tay ar luñu bok ak ñolank ak doyna dajalo pour def ben conférence de presse doyna nak dafa am fukki organisation yu ci nek ëpp nako sax ñane ñi ci walu foncier bok na ci wajilax bok na ci wa gero wa gaday yu tax sen kër yi wa signabour kinyabour sinja wa terme nord wa balabugu ci ngayñen wa rendo bosseya wa union du monde rural ak plateforme pour le développement durable de mbaw amna ci timit ay liguey kat ño xamanteni sen ak sen yalef dañ ko bafoué bokk na ci aéroport bus service bokk na ci pcci bokk na ci king fat palace bokk na ci senelec amna timit walu éducation bokk na ci afib canada bokk na ci étudiants yi nga xamanteni dañ leen orienter dans le privé bokk na ci étudiants yi nga xamanteni ñing ci université virtuelle yi bokk na ci aussi les bacheliers non orientés ba taxna ñoo ñëpp tay ji dajé nañ pour def conférence de presse pour xamal nguur gi kenn ku ci nekk lan moy sa ñaxtu lan moy sa métier pour que ay safar mën ci am assalamu alaykum suñu mbokk taskatu xabaari assalamu alaykum wa senegal fi ak ay at ay wèr ay at yëm ci gannaaw wa senegal ñi ngi joy ci façon bu nek ñi ngi ñaxtu ñi ngi laaj seen ak ak yelef diko laaj ci mbirum soufsi diko laaj ci mbirum njang mek njangalemi ci ak ak yelefu liggey kati ci suñu ndox mi ci suñu luñu wër manam environnement ak nuñu teyé suñu gox goxani nuñu yoré suñu ressources naturelles manam mindare yi nuñu tey naka lañuy fexé ba liñu am ñu mën ci dundu suñu pouvoir d'achat bolé ci tamit buñu démé ba ñaxtu fañ ko wara ñaxto dem ba ci yoon buñ la yoon bu la yoon mayé deug mo mëno ci dara bu féké né waji appliqué wul lolu justice bi wax né mom la wara def liñu sétlu kagn moy ñi yoré réewmi ñi ngi yaq suñu am am té lu tuti la ndax ci walum soufsi ñi ngi fexé ba nga xamné ñi am xaaliss té mëna investir buñu ñëwé di investir duñ ci sét lan moy ak ak yelefu ñe dëkk ci gox goxani té di baykat yi lolu ñu ci sétlu loi sur le foncier code foncier ba nga xamné dafa tardé ay 1974 lañ lay wax bañ ko gëjé laal ak légui té adina bi di dox ñu dem ba diko jox ño xamné sax ci yenen dëkk lañuy juggé lépp pour wutum xaaliss dem ba ay toj ay kërru jambour dem ba nga xamné suñu gëej gi nga xamné bu ci Dakar mo non kon suñu fierté ba ñu tuddé ko Cap Vert ba lépp lu Sénégal am ci la jaar ñukoy may ay borom ay nit ñukoy mom bayyi askan bi ci nonu ci mbirum foncier bi ñu melne ñi dëkk ci Gréw ñi dëkk ci Kinyabour ñi dëkk ci Baladougou ñi dëkk Gaday ñi dëkk Jilax ñi ngi xex am lu leen naqadi te amuñu fuñ koy joyé buñu yexé tam ci mbirum njang mi dafa am Kumba am nday ak Kumba amul nday manam ñi am te mëna dem fenen jangi mëna dem ci école privée bo xamné seeni wayjur ño leen di fayal ak ñi nga xamné dañ leen duggal ci ay université virtuelle manam dafa am ñu ñuy jangé seeni kër te kalen di jangalé nek fenen lolu bu baxé dafa am yu mu wara andal lamu wara andal nak lu melni connexion internet lu melni ordinateur ñu bari ci ñom bu lu ko sa wajur joxolé ah état bi de mom joxuko ñep té lolu ci jumtu way yoyu lañu wara am pour mëna jang mu am tamit ño xamné bañ leen yobbo ci ñi woyé université privée état bi amal na leen bor bu takku bo xamné fofu ñu nek
dina ci am ño xamné lélé ñu génné len dootu ñu sax mëna jang ndax école ya mëna tuñu téyé étudiant ya ndax ñak bor bu reuy bu len nguur gi amel ñu sétlu tam ci dëkk bi da ngay liggéey ko yoré lig sa patron ba nek fofu amel la salaire ay wéri wéri wér lélé mu dakk la ci anam yo xamné téggu ko fenn lélé jumtuway yi ngeen yoré sax di liggéey mu am jafé jafé yo xamné mënatu len liggéey légui yow sa ak ak yelef sax mën nako salfañé té dara du len ci fekk ngay ñaxtu ñu sétlu ci ñooñu ñay liggéeyé PCCI ñay liggéeyé ABS ñay liggéeyé King Fat Palace ak ñi nekkon di liggéeyal Senelec té nga xamné duñu ay employé moy ñu ñu woyé contractuel manam dañuy liggéey rek ñu fay len buñu len soxla ñu liggéey buñu len soxlawul duñu liggéey li gëna metti tamit sénégalais bok na ci nañu yoré ndox mi ci all bi ndax ku xamné bo setlo sénégal ndox mi doyul ndox mi matul ndox mi baxul ci ay ci fu bari ci bir sénégal ñu ragné ci ñooñu ña nga xamné aquatec mo yoré sen ndox ñu né anam ndé ko yoré bon na bon bo xamné village way ci sen bop wa dëkk ba ci fa ñu nek aquatec nek nena ñom doyna na fi ñi juggé ndax ndox mi sellul matul té cher na ñu ragné ci tamit décision justice yi nga xamné buñ ko jëlé ba paré yow bo amé sa lula metti nga dem ci yoon jël sa ay avocat ñu atté len ba né bour dogal né li lañu moy li lañu wara def li lañu wara doxalé ci bi problème ñu présenté kenn du ko def té kako waron def mi ngi doxantu ci mbéd mi dara du ko ci fekk ñu melni étudiant yi waron dem Canada nga xamné dañu joxé won sen xaaliss ci ko xamné daf leen promettre né dinañ am visa ak inscription gisunu inscription yeggu ñu Canada té sen xaaliss ma nga ca waja ba sank ba légui dara fekku ca waja ñu sétlu tamit Sénégal ni ñu yoré dëkk bi dafa melné ba fa tuba bi nekké ba légui rek mom lañu wëy diko doxalé Sénégal ba nga xamné yow dañ lay tab maire nga xamné dañ la dénk rek pour ga téyé dëkk bi li nekk ci dëkk bi askan bi ñoko mom ni ñuy doxale dëkk bi askan bi ci askan bi la wara jëm yow nga am sañ jël sa ay projet diko neub dëkk bi ñu lay laaj lan ak lan mo nekk ci projet bi ñukoy dégg ci télévision bi té yow do mësa taxaw ak askan ba bala tabone def le maire ne len ni ak ni la wara démé lolu Sénégal mën na am mu melne dafa am ay gox yo xamné Sénégal dafa am espèce bour bu fa nek localement rek di boom diko def luko di def luko neex te dara duko ci fek parce que bes bu ne ñu deg ko ci télévision bi bes bu ne ñu deg ñooñu ci ay yu bare te yefu ma tay lañuy won askan bi amna fuñ ko wek lu jëm nak ci suñu environnement lepp luñu wër muy suñu geej muy suñu all bi muy suñu souf muy air biñuy respirer lolou mom salfañe nañ ko deg ngeen ci fan yi sax ba ci ño xamne dañ leen denk rabu alli ñu ci def nu mu leen nexé ñom ci seen bop ba paré taxaw ne ñom amuñu dara luñ ci set amuñu ñing ci seen droit taxaw diko wax askan bi ñuy gis ne ke Dakaru Ndiaye presque fepp dañ ko tabax ken mënatul noyi Dakar littoral bi jël nañ ko mu déssañu liñuy wax rek poumon vert manam fo xamné fofu la ay garab am ñu wara am ñoñu garab yoy ñoy andi oxygène biñuy noyi ñu ragné ci forêt classée de Mbaw ñu né lool tam dañ koy sédélé jox ko ay nit ñu momel ko
ñune ndax Sénégal xam nañu environnement ak liñu woyé développement durable bi nga xam durable bi nga xamné adina bi yépp tay ji xam nañ lan lay jëriñ ci askan bi ba ci covid bi ñi joy sax ñi ngi naan gis nañu naka la ci amé naka la ci bokké ci liko andi ñun ñu nek Sénégal 2020 déssé wuñu loolu touti all buñu déssé nguur gi di sétane ñukoy salfañé diko sax saxé diko jënd di ci wut xaaliss diko def sen momelu bop ndax ñi ñi yoré mat nañu liñ leen di doy légui nak gannaaw wax nañ ba son gannaaw fune joyitu nañ ko gannaaw lu nekk def nañ ko ñu dal dé lekkelo ñun ñëpp ña nekkon ci mbirum pétrole ak gaz faté ngeen la fi amone ci gestion pétrole ak gaz ak ña ca bokkon ak gouvernance ñu ñëw ci électricité bi gis ngeen li fi namu ñamu ñëwé won ba ñoo lank juddu ci de ngeen li ñu waxon ci mbirum Senelec ak i contrat ñu bolé ci plateforme doyna bi nga xamné dafa amb ñi xex ci souf ci ak yenn étudiant yi ñun ñëpp ñu lekkolo né aljuma bi di ñew fukki fan ak juroom ñaar ci wër bi ñu nek ni bu ñetti waxu jot wat ñetti waxtu joté dañu dajé ñun ñëpp place de l'obélisque taxaw wax ak askan bi di ci wo nak képp ko xamné yaangi ñaawlu ni ñu ar yoré Sénégal yaangi ñaawlu ni ñi ñakalé fayda askanu Sénégal yaangi ñaawlu ni ñi doxalé dëkk bi ba nga xamné bo démé ci justice so amé dëgg ñu bayila ñi nga xamné dañ fi def ay jombé yu reey ña nga tok sen kër ñen ñi ñu japp leen loxo ci poche jox leen ay liberté provisoire ñi nga xamné nak dañoo def lo xamné mënon nañ leen def sax liñu wax aménagement de peine manam set naka lañ leen di bayyi ak naka lañ leen di yaraté ñoñu ñu teyé leen loolu yépp ñu war ci dajé légui nak liñu tax ñi ñaxtu bës bobu nak dañu bëgg nak nguur gi dégluñu té djublu ci soxla Sénégal yi nga xamné mom la ñoo lank ar luñu bok ak doyna taxaw di waxal ci turu askan bi ci ñoo doyna nak ñi nga xamné xamuñu ko ak ñoo lank ak yoy ñi ci ñepp wara téwé bobu dajé aljuma fukki fan ak juroom ñaar ci mois de juillet place de l'obélisque ñu sétlu ci ñe dëkk ci bala bugu wetu ngeñen la askan wa dëkk ci gérewo askan wa dëkk ci kinyabour ñe dëkk ci jilax ñanga toj ñañu toj seen kër ci gaday ñi dëkk fi ñuy woyé terme nord ak ñi bokk ci mouvement bu ñu woyé rendez-vous bosséa liggéey kat ya nek ci PCC yi liggéey kat ya nek ci ABS liggéey kat yu ñëk ya nekkon ci Senelec liggéey kat ya nek ci King Fahd Palace ak étudiants yi nga xamné dañ doon wut sen visa jëm Canada ñu woyé AFIP ñu tuddé sen bop AFIP Canada étudiants yi ñu or yi nga xamné dañ leen jubal ci école yu privé yi étudiants yi nga xamné dañu am sen bac té kenn orienté wu len manam kenn joxu len fan lañuy wara jëm jang ji mouvement bi ñu woyé machine pour tous ak ben mouvement bi ñu woyé développement durable de Mbaw ak benen mouvement bu ñu woyé union du monde rural lool lañu andi won luñu leen di waxal ci conférence de presse bi di leen jaajeufal.